أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu bokk subhanahu wa taala seen bokkoom la seen daara gannaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi afdalul xalq yeesal sunu taalib Seexul Xadim ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal tawfiq di ko sàkku ci yéen del siwaat seen yóbbalu rajab tey di ñaar fukki fan ci rajabul fardi waaye di dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de février 2022 incha allah taala ñu ngi doon wax ci Cheikh Mamadou Fadal ay réalisation yoo xam ne def na ko ci yoon wi waaye defatal ko ummatul islam yi yëpp dana jël si waat tuuti ci Cheikh Mamadou Fadal ci ak dundam ak ñi mu bokkaloon réew mi di ay yoonu ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu turuqu suufi yi xam ne mbooleem ñi nga xam ne ay xilaf généraux lañ ci kër yi nekk moom Cheikh Mamadou Fadal mi dafa amoon ak ñoom xalaqa te daan ko dox di leen fekki waaye ñu ñëw mu leen dalal di jël ay teraangam di leen ko jox loolu it luy jëmbat ak mbokk la waaye luy yombal liggéey bi la ndax ñu bay xel ne yoonu suuf yooyu te mooy turuq yooyu ñi ko sosoon mag ñi ko sosoon lañ ci jublu woon mooy stratégie ci dajale nit ñi waaye ju leen ci njubug suñu borom gi xam nga fekkoon ne penc mi ni ko wàcc rek mun a fànd ak ni rek fu neex waay dem fu neex waay jaar sàkk kon jamono jii tey bu ñëwee ba nii doonte jamono yoo ñuy sos turuq suuf yooyu amutoon jafe-jafe sax booba waaye loolu lañ xamoon ndax ay kumaal lañ ñu mat lañ suñu borom subhanahu wa taala wàcce leen ñu nekk ay mujaddid ñooñee rek danañ xam la jamono di indi ëllëg ba tax ñu taxawaay ñu mën caa taxaw yooyu kon jamono nii mu tasaaroo nga xam ne tey sax teewut yoonu turuq yi suuf yi ñu ngi fi kenn ku nekk am lu mu gëm teewut ñu ngi jaar ci biir faraax yu ndaw yi di wamma nit ñi leen bij ci yu leen di andil ay coona ci àdduna waaye ay coono ëllëg te du leen jural benn njub loolu nag la mag ñi taxoon moo taxoon ñu sos yoon yooye nga xam ne ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Cheikh Abdul Qadir Jilani ak ñu dul ñoom ba Cheikhul Khadim jari mu jaddit bu mag boobu lépp luñ doon yittewoo rek mooy njubug nit ñi gis nga moo tax mi yee moom sëñ Tuubaa mi yee nit ñi sax ci la xamal leen ne leen yoon wi wenn la daf na leen képp koo xam ne mi ngi wirdo jàpp ne wirdo woowu mu yor wirdo wu koy wommat la jëmee ko ci yàlla ndax mu borom wirdo wa la ko yitteel rek mooy nit ñi jub moo xam wirdo nag fu mu askanoo moo xam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la askanoo moo xam Cheikh Abdul Qadir Jilani la askanoo moo xam ci yeneen ci nitu yàlla yooyu nga xam ne ay daawaat lañ ci la askanoo sama Mamadou Fadal nag moom it ak laabiram ak nun ko tegee woon ca noone moo taxoon nit mu fonkoon ak jaxasoo lool di leen dem ci ñoom di leen seet yaakaar naa su fekkee ne yéen a ngi seet ay image da ngeen gis na suñu Cheikh Mamadou Fadal yu bëree daanañu ko dikk di ko gane mooy mu dem ci ñoom di leen gane muy ay photo yu rafet yoo xam ne lañ ci jublu woon rek mooy dundal seen diine waaye dundal seen ak mbokk waaye jëmbat ca ña nekk seen gannaaw bañ xam ne lépp benn la ñëpp ñu ngi woote kenn wootewut jëme ci baayam kenn wootewut jëme ci maamam waaye ñëpp li ñuy woote mooy jëme ci yàlla ak ci buddaahi la wuyu leen woote bi yàlla bi ñoom ñëpp ci lañ doon woote sama Fadal ci loola la doon dundal ak ña nga xam ne ñoom la nekkaloon te jamono yooyu wax nañ ne benn bis Rajo Ibrahima Niass ganase na ko ngan gu suñ Fall dala ko ngan gu neex ñu waxtaan bay ñibbi suñ Fall di ko olof yu leer nañ bi ñu ñibbi nag ab taalibeem boo xam ne talib Alaaji Ibrahima la di ko wax ne ko sëriñ bi day ak mën a wax ay bu déggoon arab maanaam bu déggoon arab sa Alaaji Ibrahima Niass ne ko ak dégg arab su ko jublu woon a wax ak dégg arab su ko jublu woon a wax di ko wax ba mu ñetti yoon xam ne kon
wane na ñoom noonu lañ meloon waaye tamit di waxtaan seen olof yooya yu neex ya sama Abdul Fadil booy seetaan ay waxtaanam dangay gis ne lépp lu mu daan wax rek loo xam ne njariñal ku jàngut sax da cay feeñ loolu bokk na ci ak nite ak ku mën a woote ndax su fekkee li ngay wax dafa am ñu ko mën a dégg am ñoo xam ne mënu su dégg li ngay wax loole bokkut ci pédagogie waaye bu fekkee li ngay wax ku jàngut sax bu ko dégloo mën na caa jariñu loolu sama Abdul Fadil foofu la nekkoon foofu it la daan ànd ak mag ña ci seen waxtaan yooyu ñu sell yooyu ak seen ak jokko bokk ga ak seen ak rafetal ak seen woote nit ñi ci ñu nekk ak bennoo loola yàlla na fay na ko ci xolam ba tax na tey ñëpp ko jublu damay wax ne sama Fadil waxuma la jullit yi sax waaye yéefar yi sax ak majus yi ñi ko ci xam ñëpp dañ koo sopp ngir melokaanam wu rafet woowu jullit yi moom benn bopp la amul kenn koy tuddal sama Fadil ma teg ci li ma xamul koo xam ne xamu ko mbaa boog na ko yàlla def neexu ko in uridu illa islaam asalaamaaleykum wa rahmatullah